dey wona yidde wallahi wona yidde tanno ko yidde ɓeeɗo jooɗiɓe ɗo no neeti ɓeeɗo yidde mumen nde ne hippi yidde kala gonɗo ɗo kono nen jooɗini mbi tek ko noon moƴƴere dañirte sahabaɓe ne mbaɗatno noon en nolaɗa Allah wiɓe ala wona noon neɗɗo naftorto e ceerno kono amere muynirta ni amere ƴeewata yummum tan ha haara jaggata endu tijjani yanki yiiɗaɓe barki ko jooɗade to ɗo woɗɗi hay so yeehi Fass juuɗade Cheikh Tidiane kala joom gueɗal seeɗa joom kasku seeɗa rawɗoɗo woni ɗo sa faalima ɗum foddidira ma ewde mbiyeɗa woɗɗo caggal ɗo rawde to goɗoɗa ko caggal jooɗɗa toon tawna ñagaɗa keɓa magge wona urñade dow hen wona yande dow hen tiiɗoɗen teeyen neɗɗo ko duuɗa ataye ko fof ne andi ko barade wawi nawde yimɓe temedere duuɗaɓe ataye baraɗen kurukure no siiwa aɗa yanna kamen keƴƴata hen dendagal arɓe ɗo ɓe to goto fof wi no ñiirata ene yetto e ceerno rokka ɗum junngo wona noon teɗele wontata o wawa wiide ala o wawa gantade kono anne andu ko poɗɗa wadde gila hattaka neɗɗo ko neɗɗago mum nehata ɗum wona sawru nehat ma so neɗɗo neharama sawru natti wonde neɗɗo nehata neɗɗo ko haqqille ganda ko poɗɗa wadde ganda ko haani ganda ko yotti yiɗi gila wiya ko ɗum woni wonde neɗɗo ɗum woni needi tiinnoɗen gadden haqqillaji men jaafoɗon noon no feewi ɗiɗo ñalawmaji eɗen jetta hen Allah eɗen jetta ceerno Yahya sabu ɗi ñalawmaji Allah ko biiɗo yen memboto ñalawmaji mbaaɗi ɗi ñalawmaji promotion jeere udditi kala ko jeyɗa ɗon koko jarata yëg nañu ni suñu place moo doon ñu toog ci ay tànkam mais ndigal moo ñu toogloo fii moom moo ni ñu fi toogal fii ndigal la moo tax ma toog wante man sama place moo doon toog ci suufam ndax sama waajur daf ma dénk Thierno Yaya sama taxawaayu fii tey du taxawaayu kilifa diine kilifa àdduna président conseil départemental déedéet tey dama ñëw fii ñuy ci sama ëttu baay ci sama ëttu sëriñ ci sama ëttu sox ndax Thierno moom ak sama waajur bu góor dee moo leen teqale Thierno sama waajur bu góor waajuram la woon ñun dund loolu ci àddina mu tegtal nu ci loolu ñuy gis seen nekkin ñoom ñaar mu bëgg Thierno lool Thierno bëgg ko lool ba def ñu doon wax ni daal yéen ci sama dund Thierno mooy seen kilifa ñu woo doomam yëpp te boobu génnagul àddina dénkaane ñu Thierno sama njaboot yow yaay seen kilifa donc te Thierno tam matale loolu ndax nit mën na la dénk àddina xat te ñëpp xam na ni Thierno bu nekkoon bu mu nekkee fii ñaar fukki at ak juróom du Thierno léegi si xat-xat wante ni mu meloon am na ñaar fukki at ak juróom wala lu ko weesu noonu la mel ba léegi si dal si cofeel si mat kilifa ndax àddina nit ku ne lu muy tiitaroo mooy kilifaam kan mooy sa kilifa Thierno Yaya kan mooy sa sëriñ Thierno Yaya foo ko wax si Sénégal ñu fonkal ndax moom
amul benn doomu aadama bu nekk si addina bii waxuma sax Sénégal addina mu xam Thierno Yaya te xamewoo ko si mat sëkk si ngor si sutura si xam-xam si baax si rangoog jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun gisuñu Seydina Muhammad fekke wuñu jamono wante tey mën nañu wax ni toogaale nanoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom toogaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيئهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم.